takum gay comme ni ngi defé sa su néx c'est mbot essay vidéo sama cameraman TMD pro légui nak tay dañu bëgg def ben vidéo bo xamné prank lay doon deug la sama gay nekkun fi motax it tay ngeen gis vidéo yi tay mo dama wéet moy lool non mais prank buñ bëgg def genre caméra cassé la damay wo ben jigen mais kumay wo gi sama xarit la barki sayidina mohammed sama gay la lé dama koy wo ma doxan ko ma xol ni mi réagir légui let's go ha gay sétan len moy lool non yo gay lé nañ ko wo Moy sonné dé. Mo di na nak billahi. Hello. Allo wa. Nakamo. Nice. Kooli. Boy malam boy boy. Oui oui, nakamo. Cool hein. Wa cool. Boy di sé boy suñu appel vidéo buñ don def dembu su guddé. Oui. Boy moy lolu quoi buñ paré nonu ya am gëna xam. Bay sama xel yépp dafa nek ci yow ba sayyidina Muhammad. Non, billahi depuis bobu legui ma ngi koy xalat mënu ma comprendre mais tay mom foko ma wax lako parce que instant bi moy heure bu bax bi affaire yo non lool mom ngi wéne di ah mais man mënu ma dara ci yalla la ay mbok yow man xar dong la jappé won wa deug la xarit nga ma jappé won mais yalla suñu borom moy def lu ko neex quoi suma soñon dal ma ak yow dañuy nekk quoi dama lo nop barki yalla lool mom mënu nekk non lool motax mënu nekk luy lool non billahi mënu nekk yow oui fi lu munta nek amul bay lolu non japp si rek yow tamit barki sayyidina muhammad yalla mo la gëna fort te fiñ ko ñaané dañu may n'est-ce pas xamna yalla mo gëna fort mais lolu mo mënu nek mais yow n'est-ce pas yow xam nga mo bu baaxa baax oui je te connais très bien mais yow xamé woma ci xam man lu may wax dafa nek ci man xamna lolu mo taxit kon japp si rek mo lolu non ci lolu mom yobo nga gas ko sul ko wax bop lol duma ko meussa gas sul bul sonu parce que man dama la bëgg quoi apparemment yow da nga neex de wa dama neex yow xam nga lol sax man dama neex moy lol de bala nga ko don xam mak yow ñu neek bay lol wa no lol mënu mako bay billahi sirri da nga rafet affaire yow suñ ko bu mak yow day and ci romo ko bay ngir yalla yonent no japp si rek yow tamit xolal japp si rek ngir yalla rasuli japp si ngir yalla ma la ko ñaan no xolal defal luma la wax nga baye sa yi ngay def yow tamit nak ma yo xamantani bu baax japp si moy lol non waaw lol la bëgg kay wa na ci xalaat té nak xalaat rek nga ci mëna dem mënon nga ma tontu légui ni dé non non lén mo mëna na ci xalaat ah en tout cas dal xalaat ci parce que bo nangul mom na la yëmb ci sëriñ bi dé li ma yëbu ci sëriñ bi ci sëriñ bi waaw yo tu ma fi regla non mais waxalu leer mo gëna neex instant venir non non di nak la wax et puis ah wa legi waxuma kan la lay wowat moy lolou li gëna waxtan non xamaguma après je me suis amené je te dis wa dal de toute façon tel sa téléphone bu ko joxe dina la wowat legi ni denga ñara yaw problème moy dina moy ñakna na si wa légui wa problème amna dé ah jaay fo ki nan na ci xalat ah ngi xaw na démé non boy xam wa ki say wa wa ko da moy ki ba mu wa ko bala moy lool non mu fami deug la da dañuy fo rek kon jël nañ tant tout kay wa wa am wa ko rek yalla jëlat sax non yalla soné yalla soné non non solo ah moy sonné dé no you allô allô waaw man la waaw man la mbot kay waaw mais oui mo sang dama don prank quoi vidéo caméra cassel dama don fo rek waaw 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 ya abar na la woor de abar na la woor après wa fa nek dañ do fo
waaw dañ doon foore après dinañ appel vidéo waat sax Bonkal maa ngi nii, na doon mais foore. dinañ appel vidéo après dégg nga comme bu démb bi waaw bu takkee rek bu takkee dégg nga waaw si kanam Bonkal maa ngi nii dégg nga Pogo. Pogo, Pogo. Yeah, gars, hein? Comme nous avons fait ça, ce n'est pas une vidéo, caméraman, TMD Pro. Si la vidéo est bien, abonnez-vous, moi, je vous donne du courage. Si vous avez un moment, vous continuez. Vous avez un peu de courage.